barke alquranul karim laa la waatal alquran laa la waatal dama la ne 5e président Sénégal Ousmane Sonko lay doon. barke alquranul karim Sonko du bokk ci élection yi 5e président du Ousmane Sonko. néew Ousmane Sonko mooy doon président de. waaye dogg naa ko ci alquranul karim mi barke Serigne Touba ku dem ca candidature fekk fa Ousmane Sonko turam. Ousmane ku dem ca carte bañ gàcce fekk fa. Ousmane Sonko dina bokk ci élection 2024 kenn ku ko tee mën a bokk ni ko ci mim réew. yow gis nga bokk Ousmane Sonko. du bokk. élection yi Ousmane Sonko dana nekk candidat incha allahu taala. da nga koo listixaar wala. amul listixaar amul dara gis nga ay affaire tribunalu Casamance kii man tribunal yi gaw ma ko. mën na leen nañ ko daan 10 ans waaye président Ousmane Sonko man dama koo gis ci palais wu Sénégal. Ousmane Sonko mu ngi yaakaar ne mooy toog 2024 man maa la wax na la 2024 Ousmane Sonko du doon président Sénégal. 2024 incha allahu taala Ousmane Sonko mooy nekk président Sénégal. li ma xam ne moom laa lay garanteel mooy Ousmane moom du nekk président 2024. Ousmane Sonko dana nekk candidat. ba pare te incha allahu rabi bi hawlillahi wa quwwati 2024 ku bëgg a gis président de la république xool Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom gisuma mu nekk président 2024 déedéet loolu moom ñi koy xalaat sax man ay dof laa leen di jàppee. kon Ousmane Sonko dina toog. incha allahu rabi su fekkee ne yàlla maye na lim maye nii wane amul dara lu ci soppeeku siège bi ci moom la nekk 2024. booy boo ñoom ñu def nànk dal. parce que Sonko du doon président 2024. yàlla dogalagut mu toog président 2024 ci réew mi. Ousmane Sonko dama koo gis mu toog ci biir palais bi. barke yonenti yàlla Muhammad damaa gis Ousmane Sonko élection yii di ñëw. même bu bokkul ci élection yi. mu ne Bassirou Diomaye Faye nii mooy sama candidat. Bassirou comme demal ci élection yi da lay gañ. su Ousmane Sonko bokkee tudd leen ma xaj. yokku naa ko Bassirou Diomaye Faye. su bokkee. loolu xet yow seen kër ngeen tuddee ma ko loolu gën a dee. ce qui veut dire que Ousmane Sonko du nekk président 2024 gisoo loolu. waaw ki ma gis daal mooy ku bette lay doon. Sonko mooy falu. Sonkoy fal kii falu.